doomu aadama lu mu bëgg texe doomu aadama lu mu bëgg mucc rek bu gisee buntu mucc lu ko war boo bëggee tukki gis otoraay na ngay def ngay dem ca gaar ba nga dagg paas loolu dagg paas mooy lan mooy jébbalu borom àll yi gàtt yi ne jébbalu xaraam na jox yàlla jox sa bopp ku dul yàlla xaraam na man leen amu leen dégg dara ngeen déggul dégg leen ma misaal leen boobu jébbalu mooy lan ak la mu demee nit ki de bis bu bañee jébbal boppam nitu yàlla bis bu ne muy jébbal boppam nitu kese mooy da ngay tawat dem jébbal sa bopp médecin bi bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee bul nelaw doo nelaw bu la nee defal lii doo ca teg baat yow soo ko jébbal ko sa bopp loolu doo ngay jébbal jox ko sa mbir yëpp di nga xamewul dara nga fekk ka ko xam ba xam ko ba mu ne ci loxo bi nga ne ko maa ngi ne mën na sama bopp dara defal ma li ma bëgg loolu doo ngay jébbal yomb na loolu rek mooy jébbalu mës si jóg nag mës si jóg dañ koo xamul rek bu saa loo gàttee da nga aayal lu aayul da nga réer lu tuut da nga tuutal lu rëy mas naa dégg sax su ñu waxee lii ñu naan yenn murid lekk yenn xaadir yi ak yenn tijaan yi cene ba daañu ko di def ñu tuddee ko lu xaraam wala bokkaale ndax ñàkk xam li lan la taqbilu yéede si nekk ak tabarruk su jot ci boppam moom amul benn ci sàkk amul benn wuute ci ne defal ko sudul yàlla xaraam na bokkaale la te yàlla nee na bàkkaaru bokkaale bi ko bari mukk waaye lan mooy su jot ci sharia lan la sharia gis lan la tudd su jot mooy da ngay rob ci suuf yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ ñoo digal ñu su jotee juróom-ñaari yàq sa wóomi yi day tegu ci suuf sa cati baaraami tànk yi day tegu ci suuf sa yàqu jëbi yi ak sa bakkan day tegu ci suuf sa ñaari tenk yi day tegu ci suuf ànd ak fas yéene jaamu loolu moom la sharia tudde sujjóot ku xam sharia loolu la tudde sujjóot ku xamul sharia nag loola ñax tudde ko sujjóot njëriñ ñi nga xam ne ñoo imposé ba nit ñi di leen topp ñeent lañu ki ci jiitu mooy Abu Hanifa ki ci topp mooy Malik ki ci topp mooy Shafi'i ki ci topp mooy Ahmad ibn Hanbal lan la ñu wax ci nii képp ku nekk njëriñ ci kenn ci ñooñu nga topp nan seet nañu li ñu wax dañ tàmbalee ba imaamu Abu Hanifa moom ñu jiitu ci moom lu ñuy wax al imaamul azam lu mu wax ci lii nee na loolu kenn mënu cee di nekk kenn mënu cee wax dara ndax defal nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abu Ubayda defal na ko Seydina Omar ko kenn mënu koo diine ci lislaam kon nag nan jàng bu baax ci seetaat téere yi lan la Malik wax ba na ñëw ci Malik ndax moo ci am wax ñu ci def ñëpp dañ cee d'accord imam Ahmad nee na nga defal ko koo xam ne da ngaa yaakaar njëriñal addinaam sib nañ ko waaye nga defal ko koo yaakaar njëriñal diineem wala njëriñal ëllëgam dagan na dara nekku ca ndax kilifa yëpp defal nañ leen ko wala ñu def ko kilifa yi islam yi jëkkee laa wax ñi nga xam ne ñoo sos islam ñoo ko ci dox ñoo ko fi xàll ñoo ko fi leeral ñoo ko wan nit ñi dañu xam ko laa wax maamu Shaafi'i yi noonu Maalik moo ci am beneen xalaat mooy waxuñ ne sib nañ ko de waxuñ ne xaraam ne nee na moom si boppam sib na ko lu tax mu sib ko maanaam moom sib na ko ko defal mu ne lu tax nee na ndax day waral buñ la ko tàmmee ñëpp di la ko defal nga amug rëy gis sa bopp yaakaar ne dara nga loolee mu ragal mas naa ragal waaye nag la ñuy wax Maalik du xaraamal lu dagan ndax xaraamal lu dagan moom daganal lu xaraam ñoo yem lu ci nekk aw kan la lu ci nekk wax yàlla lu mu waxul la waxal yonent bi lu mu waxul la Malik moom ci boppam ci daari boppam moo ne sib na ko moom ñu defal ko wax dëgg dara ñëw nit ku nekk loo woon nga xam ne sa bopp mën loo ko rëcc mën la ca rëcc parce que loolu la digle ndax dañ ne alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa min waraa'i zaalika umuur mushtabihaatun faman tarakahaa salima wa man axadahaa kaana karraaki hawla al-himaa yuushiku an yaqa'a fiihi tabarruk bi ci des itam tabarruk barkeelu mooy lan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko tàmbalee ca moom boo demee teer daañu doon karawam ñu denc ko foofu ba mu tudd léegi junni ak ñeenti téeméer rek ñu topp la boo demee daañu doon wëñu ñu bokkoon ci mbubbam
nga xam ne suñu borom defal na ko daraja xeet wu mu nekk dund nañu daan alage xeet yu njëkk yi suñu borom wormaal na ko ba du leen ko def lu ñu tooñ lu tooñ ya bari nga xam ne moom lañu jagleel shafaatul kubra bindee si di barkeelu ci moom dañ ko daan indil ay xale yu ndaw mu di ko teg nii ci tenkam di leen ñaanal léeg-léeg xale taw ko ñu fam ndox sotti ci rek foofu la ñu jëlee gis xam nañ ne soog a raxas lañ ci wax waaye ñu foofu lañ ko gisee ñaareelu tegtal bi benn sàmm bu duggoon ci jàkkee Madinatu Munawwara dem tuur ndox foofu bi mu taxawee rek ñett ko njaaale daal di génne affaire yi rek tàmbali ñu taw saaba yi wax mu ne bàyyi leen ko ñu bàyyi ko ba mu taw ba àggale mu dal ne ni ñu indil siwo ndox maanaam dalu ñu indi siwo bu bees mu ne sotti leen ko ñu sotti ko rek mu jeex l'imam Shafi'i dafa jël bi al mihnatul kubra di bëgg a ñëw mooy bi nga xam ne xulafaa yi dañ daan forcé ulama yi naan leen wax leen ni alxuraan bindee ko dañ ko bind yàllaa ko bind te ulama yi bañ ba loolu ñëwagul imam Shafi'i dafa jël gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko neel Ahmad ibn Hanbal daañu ko nattu bu muñee ba jàll danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daanoo ci ba yemal xiyam imam Shafi'i jàpp ak taalibe yéene ko ci imaamu Ahmad ne ko boo demee waxal ma ko loolu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam laa jël ci mu wax leen ba mu àggee imaamu Ahmadu dal di jooy daal di summi lu mu soloon pour kéem jox ko taalibe bi ngir dëgale ko ci jëndu Shafi'i yi Shafi'i bi taalibe bi ñëwee nekk li Shafi'i yi wax jox ko won ko mbub mi ñu ko may imaamu Shafi'i def ne ko bëgguma nangu sa mbub mi di la ko xañ waaye demal nga tooyal ko ba mu tooy ba mu demee tooyal ko ba mu tooy jox ko imaamu Shafi'i yi mu sol ko ngir barkeelu te moom kat moo jàng mooy sëriñu Ahmad ibn Hanbal waaye tey muy barkeelu ci moom ban barkeelu mu tax la